ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko rek si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu ndax awrawu na képp koo xam ne am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa ba jaayag fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggu moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi excuse me de am ngeen jàmm excuse me de wallahi hasim excuse me barke yow mal xiyam excuse me ça fait très longue date que j'ai pas fait les vidéos de l'information de la République du Sénégal ku kurise yaa xam nga insisté ñu dëbb lay cour attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ci faire pele attachez vos ceintures de li gën a fës tarax-raxi dajji curuxi ci cuukele xibaar yi mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation nee na moment bi ñu toll sama pas-pas ak sama yitte ak sama mission du lenn lu dul jàmm delloo foofee ca Casamance ku kurise yaa xam lii la Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax nee na loolay sa mission Tata Maimouna Dièye am nga jàmm mbaa kenn yabu la Tata Maimouna Dièye daa mer ki luñ ko def am nga jàmm Tata Maimouna Dièye mi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum famille xale bu jigéen bi ñu rey ba noppi violé ko xanaa ñu ko rey dañoo suus dañoo màndi que la justice fait son travail ci faire pele Tata Maimouna Dièye mer na nag parce que xale bu ndaw bu am fukki at ak ñaar ci li ma dégg ku corrigé yaa xam ñu violé ko ba pare tëral rendi xatit wax dëgg yàlla noonu ñi dañoo réew ñii da ngeen ma leen waroon a jox bàyyi procureur boo leen àttee ba pare jox ma leen man ñuusu leen ay kur ba Moussa Ndiaye kontaan am ngeen jàmm xalif général di murit mbur naa rek coon am nga jàmm mam booy kenn yebu laa nee na coow du jib bal du tàkk dara du xew barke yow mal xiyam war may Tuubaa yi du ma ci dellu ginnaaw man maa ko jox Baay Faal yi kon nag waaye président yomb na nag wax dëgg yàlla nee na la war may Tuubaa yi man maa ko jox Baay Faal yi wax dëgg yàlla nag c'est facile de joie président de man li may kàccoor bu ma duggee Touba non damay yaru ci faire pele parce que man maa yor cour fii di dóore waaye bu ma demee Touba waa Touba yi Baye Fall yor cour di dóore am ngeen jàmm boobaa bul bi day changé ci faire pele ku corriger yaa xam soyez prudent borom dëkk ba nee na bëgguma lii laa bëgg ay waaye nekk leen ca borom dëkk ba la mu bëgg wala ngeen génn dëkkub jàmbur mbaa kenn yabu leen ku corriger yaa xam am ngeen jàmm Tata Maimouna Ndour am nga jàmm mbaa kenn yabu la Ndour a waari bergaan kenn yabu la Tata Maimouna Ndour nee na coow du jib bal du tàkk dara du yëngu chers compatriotes sénégalais dalal leen seen xel kenn du ma saisir lu toll ni puso kenn du ko nangu ci man information baare waxoo dëgg de daa fekk état bëgg laa saisir rek ci kaw nga fay bor yi non day leer rek parce que buñ saisirul sa alal jaay ko da ngay fay bor yi soit nga fay bor yi wala ñu jaay sa alal ak nu mu mën a demee di nga fay looloo gën a yomb jërul bàkku on a touché maanaam fay alal ji mbaa ñu jaay sa alal fay pour nag yéen ñi nga xamante ne yéenay jaay alal ja bu fekkee mën naa fa amub caméra dina baax ci man de am ngeen jàmm kenn yebulee na Pape Malick Ndour naa def coono yow Pape Malick Ndour nee na diggante 2023 2024 2025 Sénégal maanaam am na boru 9000 milliards am nga jàmm dëgg la damay laaj rek nee na gouvernement bii fi nekk 5 ans yi nga xam ne moom la ñuy def bala moo jeex borub Sénégal nañ ko yóbbu ba 20000 milliards dese na maa leeruma de ay xibaar la may jàll rek am ngeen jàmba kenn yebu leen naka seen dugg daal namm naa leen on est namm Baye Abdou Mbow alliance Kirikou yéy na yàbbi bind ab leetar jox ki nga xamante ni mooy ministre des finances ni ko alal ji nga xamante ni waa Pastef dañ koo bëgg a jël ni dañ koy joxe ndàmpaay ñi nga xam ne ñoom la ñu gaañoon ci manifestation yi alal jooju laa bëgg mu leer information baare bu leer woon ba tey dootul leer xanaa sa bopp bi day mitti naa def ak coono Abdou Mbow lan la naanal paracetamol mbaa wadd pen mbaa kenn yabu la diggante Tahirou Sarr ak état bu Sénégal dem nañ ca yoon barke yow mal xiyam waaye li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi gën a koroñ ñolle ku corriger yàqam daa leer
nee nañ Tahirou Sarr ak état bu Sénégal dem nañ ci yoon ñu jël dëgg jox ko Tahirou Sarr mais à condition que parce que xibaar bi maa ngi gis ku ne di ko waxee na la neex ay fen la ci wa jairan ak wa baatiman ku kurise yaa xam état bu Sénégal jox na Tahirou Sarr dëgg à condition que Tahirou Sarr kër gi nga xamante ne moom lañ ko jaayoon da koy delloowaat état bu Sénégal wutal ko yeneen pàkk ci biir Ndakaaru ak fa mu ko bëgg ci faire pele ku corriger yaa xam nii la kaa bi demee attachez vos ceintures de immédiatement am ngeen jàmm temps amul bëti neexatul nag ko ci bëti neexatul ay yëm mag ba taay ngeen wutal nu nga waxatee sax ay weeri mi yopp ak dara weeri mi yopp ak dara mooy sa mission fii ku ko wut ma ñaanal la am ngeen jàmm ma ne mi yopp ak dara weeri mi yopp ak dara ku ma ci dimbali ma jël am ngeen jàmm kay ñu ne dëkk bi nga xamante ne wala quartier bi nga xam ne wala région bi nga xam ne wala département wala commune ba village bi nga xam ne moo gën a set ci Sénégal il se trouve à Thiès benn dëkk ñaari gaar ñun dañoo set de waa Thiès tàcc leen seen bopp ku corriger yaa xam bu kenn siisu nag ñu ni dëkk bi gën a set ci Sénégal wala quartier bi gën a set ci Sénégal mi ngi nekk ci Thiès du ngeen ma laaj fan la Cité Lamine waa Cité Lamine tàcc leen seen bopp man toxu naa maa ngi Cité Lamine am ngeen jàmm ñoo jël raw gàddu set setal bi ci réew mi am ngeen jàmm ñu ni Sénégal ba mu daj Cité Lamine moo gën a set et les victoire la am ngeen jàmm barke yow mal xëy non daa fës ci cuukee la xedu saay wax de ku corriger yaa xam ku siisu ñu dëbb la ay cours ñu ni Sénégal wërngal këpp Thiès dëkk koñ ba fa nekk ñu naan ko Cité Lamine quartier moo gën a set ci Sénégal et les fierté la de adunu yeey si ngoom day daaj sunu ngaam ay waaye ñun waa Thiès amati na ndam Thiès amati na ndam lenn rek ay seen problème yéen waa Thiès diir projet lu dul loolu yéen kenn gënu leen Thiès set na 2024 Cité Lamine moo gën a set ci Sénégal barke yow mal xëyam ku corriger yaa xam lii Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko yëg def ci dara Baye Bassirou ma ne def ci dara danoo bale ba suñu mbagg yi yàq ñun waa Cité Lamine am nga jàmm Baye Bassirou defal ci lii dara ma ne ko Cité Lamine moo gën a set ci Sénégal am nga jàmm Baye Bassirou waaye nag yow dégg naa fi ne ni sa mission sa yitte du lenn lu dul jàmm dellu Casamance loolu it baax na waaye defal ci lii 450 francs sax Sénégal ak ni mu toll 14 régions ñu ne Cité Lamine moo gën a set ci Sénégal fan la Cité Lamine nekk Thiès ay Mamadou Lamine am nga jàmm li yéegi na fa ci cuukeeli xibaar yi beneen journaliste bu fa génn wax leen leneen lu dul lii waxul dëgg barke yow mal xëyam lii ma leen wax résumé ko moo gën a fëcc ci cuukeeli xibaar yi am ngeen jàmm la science élevée mbaa ngeen yabu leen ok à bientôt incha allah kay Thiès jóge nañ ci dand dafa dëkkoon waa Mbour ay Mbour kañ lay set marché central gi ci Mbour non Mbour du gaaw a jël meilleur secteur du monde non Mbour du ko jël Mbour set na mais marché central gi ci Mbour tilim na non tilim na Daaru Xudoos gi ci Mbooroot set na de waaye ndogale tilim na waaye quartier Daaru Salaam set na Kaolack set na de waaye marché central ak a tilim man lépp laay wax non man kay ku fi tilim fii ku fi dand ñu wax ko ku fi tilim ñu wax ko voilà ku fi tilim ñu wax ko ak fan sax Joal Fadiouth set na de waaye kee defes ba tilim la def ak fan Kër Bakary Sarr gi ci Mboro set na Ngaye Diagne set na Medina Fall set na ak fan fii ku fi tilim naa ko wax non man noonu laay man damay yàq der maa ma ne yàq der ku fi dand ñu wax ko Abdou Mbow li muy sol rafet na de mais daa tilim ba yàq ñu ne Barthélémy Dias set lu mu sol daa set waaye daa dand de du sangu Maïmouna Ndour Faye moo dàq sañse Sénégal ay millions lay sol waaye du sangu du laal ndox ñooñu tilim lan def sa setal leen réew mi ci faire pele al nafasatu minal imaani yàlla moo ko wax ci alxuraan set dafa bokk ci jaamu yàlla gars yi dama ne talaxlaxi dajj lay curuxi ba caaka njaay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii mu teg mission la nee na dëkk bu nekk wala gox bu nekk dimanche bu ne boo tëbalee benn dimanche xanaa dimanche ba ca topp ngeen woo goney koñ ba ñu setal koñ ba ma ne ndama ngi ci am ngeen jàmm man dinaay faral léegi yor sama cour gi dugg ci quartier yi ku ma koñ bu ma dugg fekk quartier ba tilim chef de non c'est pas chef de quartier am nga problème dinaa la dëbb ay cour ba Moussa Ndiaye kontaan am nga jàmm noonu la de c'est selon le pays super pele
la science est levée. nu muy def. day bàyyi. léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. dara duñ ko si mën. célibataire yu bari nga may dégg nii. waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara. gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko. waaw wax nga dëgg di leen gis ñu def ñi entraîné. entraînement bi si loxo yi la yem. ma la awra ba zéro. waaw. maanaam dañoo mballu ba jeexal. non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non non taxut a bon. ndeysaan mballu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. nattoo voilà ku nekk lim lay nattoo ñii da doon def mballu ñii mu def la leneen ñii mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taw. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan. garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.